journaliste yi ci àdduna bi Abdoulaye Wilane ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi leen di nuyu. ñu ngi lay fay di wax ne amul benn démocrate ci àdduna bi bu xelam dal ci lii mu dégg ñu gis ko mu jibee ci Gambie te ki ko sooke di njiit réew ma fa nekkoon te ñu folli ko muy Yaya Jammeh waaye ci jamono boobu adduna bi déggagum waxu porte parole président bi ñu fal du ñàkk a rafetlu mat gi ñu wane ak dal gi nga xam ne son excellence monsieur le président Adama Barrow ak ñi mu àndal wane nañ ko di sàkku ci waa Gambie askan wi yëpp ñu dal jàpp seen njàmbur am fulla ak fayda te xam ne jàmm dafa yendu fanaan nga door a tal liggéey ak faj soxlay doomu aadama yi ñun waa parti socialiste nag suñu njiit le président Ousmane Tanor Dieng le 5 décembre génn nañu benn déclaration boo xam ne daanaka boo ko jàngee da ngay xam ne mën nañu am mbetteel comme mën nañu ñàkk am mbetteel ci lii xew ndax bi nga xamee ne président Jammeh nangu na ne ñàkk na nguur gi wax gëm yàllaam wax ne day dem ca toolam yéen nekk fa après mu dugg ci silence bu assourdissant ñun bi ñu rafetloo liñ jàppoon ne attitude de sagesse la terewuñu itam cette fois soosee ñi waxoon ne na nit ñi bañ a naagu noonee it lañ waxoon waa CEDEAO ne nañ jël ay pexe ak ay matukaay ngir transition ba war a am Gambie am ci jàmm ak dal parti socialiste waxoon nit ne ñu ngi ñaan Union africaine ak communauté internationale ñu jàppale bu baax CEDEAO ngir transfert effectif bu pouvoir bi ci président bu bees bi gannaaw bu ñu ko aaree toppatoo ko jox ko gëddaam ak martabam loolu lañ waxoon waaye xam ngeen ne tekkaaral gi Yaya Jammeh doon def taxoon na suñu xel ñaaw moo tax ñu doon junj loolu léegi nag ñu ngi rafetlu pexe ak jéego yi nga xam ne njiitu réewum Sénégal ak gouvernement wu Sénégal jël nañ ko jëmale ko ci conseil de sécurité des Nations Unies ak conseil de paix et de sécurité bu Union africaine ànd ko parce que yéen ànd ak CEDEAO li ñu wax mooy kii di Gambie adduna wërngal képp ñoo war a jël seen matuwaay ci nu mu gën a jàmpee ngir lii raam bu mu yegg ci ñàkk bi li am ba des mooy ñi nga xam ne ñu ngi wax di mel ni kii dañuy bëgg a jaawale gaawtu ak yàkkamti ci waxi ku xam démb ak barki démb xam li dox diggante Sénégal ak Gambie ci bennoo bu xeet yi ak askan wi bennoo amul benn kilifa dine wala ku am baat bu war ci noppi waaye nag ñii bëgg a wax yàkkante gaawtu parti socialiste mi ngi fàttali ne amul menn réew moo xam ne danaan li tubaab di wax naan nul n'a le droit de se faire justice soi-même citoyen bu ñu tooñee du war a fajal sa bopp waaye itam du benn réew rek buy jóg ne maa ngi dem saafara nangam conseil de sécurité Nations Unies am na ay dispositions pertinentes chapitre 7 war naa mën a permettre adduna bi yëpp gannaaw bu ñëpp mànkoo ne lii bu amee dina faagagal dina lor dina yàq démocratie ci adduna bi te mën naa indi fitna bu garaaw a garaaw ci jàmmi adduna bi ak jàmmi sous-région bi kon kay nañu gaaw ci
ci biir conseil de sécurité des Nations Unies fexe am ndëgërlaay ak sukkandikukaay bu wóor ngir wallu askanu Gambie taxawu démocratie sàmm bëgg-bëggu askanu Gambie yëpp. doomi Sénégal ya nekk ca Gambie taxawaay ak wax yi nga xam ne nguuru Sénégal wax na ko wax ju am fulla la wax ju am fayda la du ñuy rafetlu la waaye ñoom ak askanu Gambie ñun ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu déglu bu baax Adama Barrow ak porte-parole am jàmm ak dal ak mat ci ñuy woote ndax de toutes les façons kenn ci adduna bi kuy démocrate du leen seetaan rawatina Sénégal ak réew yi nga xam ne ni ñoo nekk ci Afrique sowu jant ak ñu nekk ci Conseil de sécurité des Nations Unies.